ngi nii nag jëm ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi tey di ajjuma di fukki fan ak juróom benn ci weeru koor gi waaye jàmbaar ja moo defe di joloore Cheikh Fall Rokhaya jàmbaari Xelkom Cheikh Fall Rokhaya jàmbaari Gerle Cheikh Fall Rokhaya jàmbaari Niboji Cheikh Fall Rokhaya jàmbaari Taïf waaye Cheikh Fall borom digal jàmbaari Serigne Saliou dama ne juróomi ngërëm yi doomi Serigne Touba yi ku ko am boo melu ni jaaxal leen Cheikh Abdoulaye gërëm na la Serigne Soyebu gërëm na la Serigne Moutalla gërëm na la Serigne Saliou gërëm na la waaye Serigne Mbacke Soxna Lo gërëm na la waaye jàmbaar ji nga xamante ni turu yàlla lañ ko xamee woon Cheikh Mbacke Madina borom ba mel léegi xaar yàlla waxoon na ko ni ko Cheikh Fall Rokhaya di nga raw sa baay waaye gaañ gi gëmuñu ko woon waaye bu rawul baayam mel na ni baayam te lii wane na ko juróom fukki nag ak ñeent yëkkati na ko jox ko jàmbaram ja baayam ba CM di xëy borom daaru beere dama ne gaañi ku nekk bëggoon naa am doom ju mel ni Cheikh Fall Rokhaya waaye CM di rek la ko sama borom jegleel gaañ ñëpp bëgg nañu jërëjëf Fall yaram ndigal ne sëriñ bi njaboot gépp bëgg nañu te ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér gaañi doona ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye ànd ak sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall borom ndigal rek am sëriñ am di cikki mi nga xamante doomi sëriñ Abdourahmane Fall la moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom Mame Seere Fall moo yëkkati fukki nag jox ko magam ji sëriñ Cheikh Fall borom ndigal dama ne bay bàcc sëñ Cheikh ndigal li mu am dafa jafe say rakk déggal la say doom déggal la say taalib yi déggal la say xarit déggal la ku amul ngërëmal yàlla mënoo am loolu te sëriñ Cheikh ndigal daa am ngërëmal suñu borom moo waral lépp nag mujj na daje ci jëmmam jooju kon doon ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall lii mu man ren bu déwee ne yàlla na man lu ko raw waaye neen na ko sama borom yàggal su ko tugeeg yaram yu metteeg loolu lépp mu ko dal na wér plek moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal dafa daa bokk ci kenn yoon wi alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin rek jëf lu baax ak di ko wax moo ko may loolu nag boo koy def moom kanam rek dafa yàgg te wér sa doom jii di ndigal Moodu waaw ku ndungu kilifteef la ndax nag yi bi ko Serigne bi yëkkatee jox ko da koo booleeg magam bàyyam Serigne Mame Cheikh Fall ni ko àndal ak moom mu yóbbu ndage ak mboolem koo xamante ni rek sëñ am di cikki ci nga bokk Serigne bi boole la ak moom waaye ndigal ku nungu kilifteef la bi mu ñëwee daa nekk ca ginnaaw ndax xam ni kat bàyyi mooy jiitu doom waaye tey jii su ko neexoon mën naa jiitu bàyyam ndax moom mi Serigne Cheikh ndigal moo ko fi yebal kee nag day ndawul sëñ am di cikki dem ci Serigne Cheikh Fall borom ndigal Serigne Cheikh ndigal boole li ñoom ñaar ñëpp yebal leen waaye nag nangu na ni bàyyam la ndax waxtu ci nekk bu wax jotee bàyyi may wax bu jëf jotee bàyyi may jëf bu def jotee bàyyi may def kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall nii njabootu Cheikh Fall gi ànde yàlla bu seytaane dugg seen diggante te seytaane mënu ci ñoom dara seytaane sëñ Tuubaa ko moom gaa ñu baax ñi sëñ Tuubaa leen moom gaa ñu bon ñi sëñ Tuubaa leen moom ñi baax day yëkkati lu baax jox leen ñi bon mu yëkkati lu bon jox leen rek boo la joomal xiyaam ñoo ngi ñaan rek Cheikh Moussa Fall yaram ñu ngi lay saar baax a baax mbokk taalibe yëpp nag ñi nga waaj bis boobu nga xamante ni lu mën a am ci àdduna rek moo na ko may mooy daje gi sëñ Tuubaa daje woon Cheikh Fall ba nu waxante ngeen koy def fee nga xamante ne mooy Kaolack di ñaar fukki fan ci weeru koor nga xam ne njabootu Serigne Cheikh Fall Khady gépp ñu ngi koy waajal kon mboolem ko di ab xarit ab soppe am di jàmm bu leen bëggee fay bor na leen fekk Kaolack waaye képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mii dara jotu la te ñëwoo Kaolack bu ne sopp na leen ah du ma ne la wax amul de waaye kon dese naa am loolu daal moom laa Fall ñoo ngi koy waajal baax nag ñoo ngi ñaan sama borom guddal fan wi te wér cër yi ci doole Cheikh Fall yow sama xarit nga ndax sa doom lay sama xarit damaa bëgg barka borom Tuubaa waa ñoo ngi nii nag taxaw ak sunu jàmbar ja Mame Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom Mame Seere Fall waaye soxna Aida Mbaye miy toog mi taxaw soxna Aida Mbaye miy taxaw mooy waajuru mu jigéen waaye Fall yaram sa doom ji de bokk nañ ci ñi nga xamante ne moom la baayam di safoo ndax mosuñu koo dégg ci ay wax te saa su ne rek lépp lu mu liggéey yóbbul na ko waajuram Serigne Cheikh Fall borom digal kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yaakaar ji nga am ci moom ba tax nga bàyyi lépp ñëw ànd ak sa jàmbar ji Serigne Cheikh Fall borom digal yàlla bu yaakaar ju tas benn yoon te lii ma gis kat wane na ni suñu borom du tas yaakaar ji ndax doom kat bu bëggee ay waajuram fonk ay waajuram la mu méwét suñu borom dana ko jàppale te maa ngi lay giñal ci yàlla ni fii mu leen teg fi la teg waajur jàmbur yi ndax waxtu wu ci nekk nanguwul kenn mer nanguwul kenn xiif nanguwul kenn rafle te loolee gis nañ ko ci moom te ku fonk kóllëre la ndax bi muy nekk ci daara ji lañ tàmbali ànd ba léegi te waxtu wu ci nekk rek su ñëwee mënoon noonoo wan ni sëñ Cheikh ndigal mooy sama baay waaye wane wu ko saa bu ñëwee rek ak taalibe lay wane suñu diggante ak ñun di ànd ak ñun di kaf ak ñun di ree ak ñun loolee ñoo ngi la koy seetal yow mi di ay waajuram fii lan daan nekk bi muy nekk ci daara ji daan bëri daan def lu ne te loolee bis bu yàlla sakk dana ko fàttali te bu ko neexoon dañ ko fàttali daan ni kat léegi kat seen kilifa laa te wax dëgg yàlla suñu kilifa la ndax sëñ Cheikh ndigal lay bàyyam bàyyi góor Cheikh Mourou Moussa Fall Cheikh Rafal waaye doomi gaynde gaynde rek lay doon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall daal yàlla nañ ko ànd nii rek te àdduna bépp bëgg ci jëfam kon sama yaay loo seede ci sa doom donte ma doo seede nag ci sa doom waaye loo seede ci sa doom waaw asalaamaaleykum may nuyu ñëpp sant ñëpp mbooloo mi taxawaay bi yàgg na kon liñ ciy sànni mooy gërëm sëñ Cheikh Fall borom digal ñaanal ko mu gën a yàgg te gën a wér ci gàtt rek pour mu gàtt loolu nga wax léegi ni ko doxewoo sëñ Cheikh ndigalay sama baay
man loolu laa koy sant te lii may wax gëm naa ni sëñ Cheikh Ndigal taxawul nii waaye mi ngi jàkkaarloo adduna dinañ ko dégg dama koy wax ni ko doxal maam Mbay Mbaye sama fii ci kër sëñ Cheikh Fall te lii may wax sëñ Cheikh Ndigal xam na képp ku nekk ci kër gi itam xam na judd ci taalibe yaru ci taalibe liggéey joxe addiya loola la maamam dund te giñ naa ko ci jëmmi Cheikh Fall loola mooy teewaayam kon na doxe loola ñuy sant bu baax nag tey gërëm ñépp nag lu dul taalibe ñu ko gën a ndax baayam loolu la ñu walaay dëgg la Mbaye jërë ngeen jëf Mbaye yaram Mbaye jëru ko de sama liggéey ci tàmbali ci liggéey bi ngay liggéey bi Cheikh Fall alhamdulilah Mbaye jërëjëf Mbaye yaram jërëjëf Mbaye amin Mbaye amin Mbaye yaram amin barke Cheikh Fall amin waa léegi yéen dem nañ leen waaw bu ngeen mën a jàkk nag xam ne sama jàmbar ji moo woote ci ndigalul Serigne Assane Fall mii magi Serigne Abdou Khader Fall jàmbar ji nga xamante ni waajuru mooy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nga xamante ni bis bi Serigne Touba daje woon ak Cheikh Fall mu ñaar fukki fan ci weeru koor moom la Serigne bi woote di ko yëgal mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp kon xarit yi soppe yi am di jàmm yi Serigne Abdou Khader Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Mbour Moussa Fall jàmbar ji nga xamante ni moo des seqal kom ngir jomam fitam ngorom moo leen yëgal ñaar fukki fan yi nga xamante ni ci la Serigne Touba daje woon ak Cheikh Fall nga xam ne loolu mën a am ci àdduna rek ñaar fukki fan yooyu moo nu ko may ndax bis boobu dégg nañ ku nekk di ko wax muy daje gi Serigne Touba daje woon ak Cheikh Fall waxanteeg moom ngir liggéey bu mu nar a liggéey dimbali jaam ñi ci digganteem ak boromam Serigne Abdou Khader Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Moudou Moussa Fall moom maam Cheikh Fall moo ko yëgal mbokk taalibe yi. waaw ñoo ngi nii nag jàkkaarloog maam Saliou Fall mu Serigne Cheikh Ngunda moom maam Saliou Fall Ngunda saa bigee borom diine ja ak islam ja borom daja ak teggin ga waaye Fall yaram jëf ji ngeen indi de li la war a xamal ne nungu na tey taawur Cheikh Fall moom la doomam doon jébbule waaye caatum Cheikh Fall moom la doomam doon jébbule muy jàmbaar ja nga xamante mooy suñ Ngunda yaa si ndóoki yebal njabaram gépp sëñ Aliou Badara borom jaas yi waaye yow mii sa waajuroo yónni la sëñ Mbacke Ngunda waaye sa waajuroo yónni la di caatu maam Saliou Fall Ngunda saa bigee la sa baay bay waxe rek benn doom la bu mën fukki góor gén ñaa ko jël sulay ñaar fukki nag yi mu indi gaa ñëpp bëgg nañ ci moom moo war a may wax gaa ñi ni gétt gi bu raafee sa baay da koo yëgul waaye saa bu ko sa baay yëgee lu mu yër da ko indi waaye gis na nag fii nga xamante ne fa la bàyyam gane jamono te Cees nam ko def kab yëpp ciment la fa indi boole ko fer daani ko général doo jooy doo toqi doo damm doo tayel te lépp dina ko ànd ak yow ci doole Cheikh Fall waaye loolu sa baay ba def na ko ñoo ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Fall lim ba mu bëgg lépp yàlla na ko àggale dama bëgg gaa ñi xam ne nag yi ngeen gis nag sama jàmbar ji moo ko yónnee Serigne Lamp Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Assane Fall naar Kawsara mii rek seen bi xarit borom Daaru Beere nga xam ne borom jàmbar la waaye borom jom la borom fit la ndax xam nga ne lii sëñ Lamp def lii ko amul fit amoo jom amoo ngor doo ko def jël la nga gën a bëgg yóbbul ko sa waajur wa Cheikh am di xarit borom Daaru Beere damaa bëgg sama baay gaa ñi xam ni gétt gi bu raafee sa jëwriñ ji dafa newul waaye saa bu fi nekkee mboolem lu mu yor dina ko jox Cheikh Fall ma bëgg nga soñu taalibe yi ndax soñu leen soñu koo xamante ni li fi nekkoon lépp dem na te daa am lu war a ñëwaat ndax koor gi tey li fukki fan des na ñaar fukki fan kon li gaa ñu yor nanu ko jox sa sang ba mu jox ko sangam bi bisimilah. waaw loolu nga wax sëñ bi ñoo ko ca loola feeg bis bi rek lu am dana ko jox sëñ bi dana ko jox bàyyam ñoo ko ca loola ci lu ñu toqi lu dellu ci ginnaaw teg ca kanam rek amiin barke Cheikh waaw lu yor dana ko jox sëñ bi ci sëñ bi lu mu yor dana ko jox bàyyam amiin alhamdulilah waaw ñoo ngi ci loolu dëgg na loolu taxawaay bi waaw lii nag dañ cee nekk rek alhamdulilah ñoo ngi ci yeneen nag di ko lijjanti waa xam nga nag yi mu indi ci kër Cheikh Fall nag yi tànneef la demul ca gétt ga bàyyi bàcc sama nga ne di yëngal bopp bi ndax moom xam na nag ndax mooy lewatal nag waaye xam na ne nag yi nag yi tànneef la moo tax ñoo ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall li mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko raw xam ne nag wi ngay wàcc mu ne ñolal ni cëpp xam ne nag wi moom na boppam waaye dama ne nag gaa ñi xam ne nag wi noonu moom na boppam wax ma ki fi indi nag wi kan la ci doole Cheikh Fall dëgg la Maam Lamp Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall alhamdulilah moo ko indi kon Maam Lamp Fall mu Serigne Cheikhouna Fall mu Serigne Assane Fall na nga xam ne sa nag wi nga fi indi mooy ñeenti nag yi nga indi ci kër Cheikh Fall wii moom na boppam gis nga dana ñolal ni cëpp barke Cheikh Fall kenn du moom waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall waaye tey ñaar dañ fay daje muy taawub Cheikh Fall ak caatum Cheikh Fall jàmbaar ja Cheikh Ngunda Yacine Doki mi doon xalifa Cheikh Moudou Moussa Fall moo yebaloon tey ji Aliou Badara borom jaas yi waaye ñëwul waaye ñabar gépp ñëw nañu waaye Serigne Cheikh Ngunda mi nga xamante ni mooy doomi Mame Saliou Fall nga xam ne benn góor gu mën fukki góor la moom it ñëw na ànd ak njabootam kon mu mel ni tey jii taawub Cheikh Fall daje na fii ci gétt gi waaye caatum Cheikh Fall daje na fii ci gétt gi ndax Mame Saliou Fall Ngunda saa bigee borom diine ja ak islam ja borom yar ga ak teggin ga
moom it daa xëy ak njabootam ñëw fi gerte gaa ngi nii waaye nag yaa ngi nii nag yi nag jàmbar ja moo ko fi yónnee Cheikh Ngounda Yacine Doki borom dal ga Cheikh Ngounda Yacine Doki borom maanu ga Cheikh Ngounda Yacine Doki borom teggin ga Cheikh Ngounda Yacine Doki borom yaru ga waaye nag Alioune Badara borom jaasi ji saa su ne moom la yebal waaye na ngeen xam ne li leen sëriñ bi wax rek jëf jii de daa nungu rek moo waral ngeen di dolli waaye yéen a ngi dem te yéen a ngi ñëwaat ndax fekk koor gi joxul ngeen di joxe ci dolli Cheikh Fall gaa ñëpp bëgg nañu ñoo ngi ñaan ci dolli Cheikh Fall mboolem lu ngeen yéen ci